Touba ca kanam Touba Univers Management commune bu Touba Mosquée boutique Total Kër Xaadim Sylla et Frères ONG Euhlou Café ñoo leen di gunge ci seen ziar Sarsara édition 2022. ay ca murid Touba ca kanam weer wi dee na wajalilaahi maskani Touba baat misrasmi abijaayi xayri manabaat. Serigne Touba liggéeyal ko warteef la ci ñëpp ku ko bëgg liggéeyal ci xam-xam ak yarub ndaw ñi ci wérgu yaram ci néew ji doole yi ci mbedd Touba yi ci leerug Touba ci ndoxum naan mu sell bi si wutal ndaw ñi am xëy da ngay sax dàkk ci joxe weer wu nekk 1000 francs CFA maanaam ñaari téeméer dong. benn bu ne rek ñaari na fexe fi ñaari téeméer na ko jëpp dégg ba yëpp nañ ko dégg. fukki murid saade ak juróom-ñeent yu ko yéene te mënuñu ko ma joxeel leen maa ngi ñoom ñu ngi nii. wajalilaahi maskani Touba baat. ca murid weer wi dee na bu kenn des bul yem ci yow dong soñal ñëpp bu baax ay ca murid Touba ca kanam weer wi dee na. wajalilaahi maskani Touba baat misrasmi abijaayi xayri manabaat. wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin. boo rombee route de Mbacké rek di nga gis fu ñu bind boutique Total Kër Xaadim am na lépp. Bijou. Pape Cheikh yow lay def fii. Fils maa ngi lay rappelé. xanaa dem Dakar rek def ay courses ngir waajal màggal bi. jóge Touba delluwaat ba Dakar pour def ay courses. bëgg am lépp rek Pape. kon yow wéroo. xanaa xamoo boutique Total Kër Xaadim. boutique Total Kër Xaadim. Total Kër Xaadim comme supermarché. soxlaatul ngay jóge Touba di dem ba Dakar pour ndugg. wàccal nga xool wàccal. ñu dem. na la oto bi xaar nga wàcc léegi ma yóbbu la nga xool li fi am lépp ci ay xeetu baax. gis nga Bijou fii nag mooy boutique Total Kër Xaadim nekk fii ci route de Mbacké. est-ce que xam nga ni lépp loo bëgg wala nga soxla ko muy jaay ci grande surface am na fii ci boutique Total Kër Xaadim. waaw. supermarché du ko gën a riche fii ci Touba rayon boo dugg nag di nga am li la gënal alimentaire produits d'entretien cosmétique matériel scolaire dañuy jaay ba jaay sac ak fourniture pour élève bi nga xamee ni mooy dem école waaye ci màggal gii li ngeen soxla yépp soxlaatul ngeen di dem ba Dakar ndax bu ngeen ñëwee fii ci boutique Total Kër Xaadim di ngeen am li ngeen bëgg dañuy jaay ba jaay ay vaisselle am nañu itam marque boo xamante ni Poroxaan soow la ñu ko tuddee gis nga Poroxaan soow mooy soow bi nga xamee ni boo ko ñamee di nga tàqamtiku am nañ ko caakiri am nañ ko ba am ko siwo soow bu 20 litres nga xam ni bu ngeen amee ay bernde fii ngeen di ñëw ngeen jëndee ko ci Touba Total Kër Xaadim muy Poroxaan soow am nañu charcuterie. ubbi ci kaw restaurant bu baax restaurant boo xam ni décor ba boo ko gisee macha allah da ngay defe ne yaa ngi Amérique wala yaa ngi France wala yaa ngi Ndakaaru déedéet yaa ngi fii ci Touba am décor am salle VIP bu baax ñu climatiser ko ba mu sedd waaw teel leen a réservé pour seeni conférence seeni réunion seeni cérémonie seeni pause café seeni ndaje lu ngeen te soxla rek équipe bu mucc ayib boo xam ni ñëpp liggéey rek la ñuy def ña nga foofu di leen xaar. xoolal loolu. dañuy jaay fruits di jaay légumes am nañu ba am lépp loo xamee ni soxla nga ko ci boulangerie mën nga koo fekk fii ci boutique Total Kër Xaadim boutique Total Kër Xaadim ak màggal gi mën ngeen ñëw jënd seeni bernde bégal seeni gan am yool ci màggal gi boutique Total Kër Xaadim. woo ñu ci 33 976 03 39 77 899 45 45 wala 76 354 44 44 wala 77 583 17 17 boutique Kër Xaadim nekk dans la ville sainte de Touba. salaamaaleykum wa rahmatullahi mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar di ànd ak yéen ci seen journal ziar Sarsara édition 2022 mbokk yi bokk na lu ci gën a fës ci délégation bi nga xam ne ni ñoom ñoo bawoo Touba ànd ak ONG bi di Euhlou Café ci njiitalu soxna Maam Issa Mbacké waajtaay bi ma nga amee woon ci Touba Daarul Mannaan ki nga xam ne moom mooy jëwriñ Cheikh Abdoulaye Dieye dina ci ànd ak ñun ci yaatal ak nañu fa jugee ba ñuy yegg si fi nga xam ne moom mooy ca Louga mbokk yi ba tey nag ci xibaar yooyu dañuy ànd ak yéen ak ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy waa Jeysun ñi nga xam ne donc seen départ bi ak ni ñu gisee ren ziar ren bile ci li nga xam ne moom mooy coordination ak ànd ceek ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Euhlou Café mbokk yi ba tey nekk dañu ànd ak yéen ak ki nga xam ne moom mooy imam Massayer Fall
di nga xam ne moom mooy imaamu mosquée Cheikh Ahmadou Bamba ba nga xam ne moom moo nekk ca diwaanu Gabon moom nag teewaayam ci nga xam ne ñoom ñooy ziar Sarsara édition 2022 bi dana ci dikk ci nu mu gën a yaatoo ci ay leeral ci seen teewaay file. bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la ñu fekk ca diwaanu Louga moom mooy première escale bi ki nga xam ne donc ñoom ñooy waa fédération bi ànd ceeg soxna yi nga xam ne ñoom ñooy yore lépp lu jëm ci wàllu bernde ni ñu teeroo li nga xam ne ñoom ñooy délégation bi ci caravane bi nga xam ne moom moo jógee Dakar ak Touba ñoom nag teeru na leen ci ay xéewal yoo xam ne nii yu am solo la at mu jot noonu lañ koy defee muy ab ndaje diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Dakaru ak waa Touba foofee ca Louga. mbokk yi ba tey nag lépp loo xam ne jëm na ci wàllu yoon bi mu jëm ci ay formalité ki nga xam ne moom mooy Serigne Dame Diop mi nga xam ne moom mooy yore convoi bi dikkal nañu ci ñu mu gën a yaatoo ci li nga xam ne moom mooy jëm ci formalité yi naka la ñuy def ba yegg si ci nga xam ne moom mooy frontière bi bu ñu jéggee ba pare tamit la ñuy mottali ci li nga xam ne moom mooy ay passe avant te douane yi di ko fas yéene laaj ñi nga xam ne ñoom ñooy oto yi bawoo Sénégal yooyu yëpp dina ci rikk ci nu mu gën a yaatoo. mbokk yi ba tey nag ñi nga xam ne moom mooy jëm ci wàllu maanaam média bi di taskatu xibaar yi logistique bi ñu déployé ren jile ci màggal gi bokk na ci lu am solo ci ay taskatu xabaar ci li nga xam ne moom mooy ay logistique maanaam jumtukaay yi Xidi Xaadim Seck daañu ci dikk ci nu mu gën a yaatoo ci ay leeral. bi ñu yegsee nag fii ci Nouakchott ba tey nag mbokk yi nga xam ne moom mooy Abdoul Aziz Diop moom mooy chargé des affaires extérieures de la fédération Cheikh Ahmadoul Khadim fii ci Mauritanie moom nag teeru na ñi nga xam ne ñoom ñooy délégation bi ci turu Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mourtala moom mi nga xam ne moo fi teewal xalifa général kul Murit moom tamit yëkkati na ay kaddu ci ni mu gën a yaatoo daal di wax li nga xam ne moom mooy édition ren bi naka la ñu teeroo ñi nga xam ne ñoom ñooy gan yi mbokk yi ci kanam tuuti ñi di ko yéen ci li nga xam ne moom mooy faram-fàcce bi. jërë ngeen jëf mbokk yi comme ni leen ko waxee woon rek ki nga xam ne moom mooy Serigne Abdou Lahad Dieye moom mooy wax ci turu fédération bi nga xam ne nii mooy jugee ca Touba ànd ceeg soxna maam Issa Mbacké yëkkati na ay kaddu ci li nga xam ne moom moo jëm ci waajtaay bés bi lee ñoom naka la ñu déparé fi nga xam ne moom mooy Touba ba yegg si fële nga xam ne fëte leen fas yéene escale muy diwaanu Louga. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu di santaat Serigne Touba Mbacké di santaat bu baax Cheikh Massamba Mbacké demoon nañ fa daal bu fekkee waat nañ ko ren ñu ngi koy sant yàlla bu baax di am mbégte bu baax nag ci départ bi ñuy départ fii ci Sëñ Touba gi di ñaan ñu dem ci bisimilahi rahmaani rahim ñu bi ci alhamdulilahi rabbil alamin comme nañ ko daan defee rek te lépp luñ fa liggéey rek ak luñ fa jëf Sëñ Touba nangul ñu ko te lépp tegu ci kaw dëgg rek ak jàmm ak salaam. noppi nañ ci mbooleem li nga xam ne waroon nañ ko def rappel nañ liste yi ba nit ñëpp dugg nañ jël seen place léegi dara desul lu may incha allah bu soxna si ñaanee ñu départ incha allahu taala. délégation bi jógee Dakar xam naa ñoom sax normalement war nañoo départ ndax ñoom ci guddi gi la ñuy départ dugal leen ñuy fanaan waaye suñu eggee fi ñuy ndekkee fi leen ñuy xaar ñu mën a daje foofu mën a saafoon teg ñi ñuy teeru foofu mën a départ nag wuti dëkk bu seetlu. kooku moo nekkoon Cheikh Abdoulaye mbokk yi ba tey rek ci li nga xam ne ñoom ñooy waa Jeysun jëwriñ ba Serigne Makhtar Dieng ñoom nag mbokk yi xam ngeen ne at mu jot dañuy fas yéene ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy délégation ba jóge ca Dakar seen teewaay ren ànd ceeg ñi nga xam ne ñoom ñooy ONG Ahlu Café ci njiitalu soxna Maam Fama Lo ñoom tamit yëkkati nañ ay kaddu wax li nga xam ne moom la ñu gisee ci ziar ren bi ak nañu ko waajalee ba du ñuy yegg si Louga. ñu war a dem nag Sarsara incha allah war a départ fii Colobane ci kër Sëñ Tuubaa gi ci kër soxna Ndeye Mbacké wax ànd ak Ahlu Café soxna Fama Lo mi nga xam ne mooy jëwriñ Dakar ak Ahlu Café incha allah soxna ma Issa Mbacké xam ne daaw moom la ñu àndoon ren nag ñu ànd ak moom encore ñu dem Sarsara ren nag dafa am leneen lu ci jiituwaat mooy kuréel Jeysun bi dafa am ay nit yu ñu tànn yoo xam ne dañuy dem ci kuréel Jeysun bi bu ñu fi jógee nag incha allah après départ fii ci Colobane nag kër soxna Ndeye Mbacké mais Louga la ñuy ndekkee la ñuy escale kër sëñ Pape Kodou Lo nga xam ne mooy jëriñu sëñ Touba ci Louga kon noonu lañ koy toppee ba ñuy duggee Mauritanie incha allah. mbokk yi comme ni ñu leen koy waxoon rek lépp loo xam ne jëm na ci wàllu berndeel escale bi ñuy amal ca Louga ñi nga xam ne ñoom ñooy kuréel gi ñoom ñoo koy saytu at mu jot ci soxna yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ak ci benn maanaam kuréel la boo xam ne nii jëwrin bi moom tamit ak ni nga xam ne noonu la ñu waajalee bés bi xam ngeen ne at mu jot dañ daan toog di ko fa xéwloo waaye ren ngir bañ a yéexal yoon bi moom tamit indi na ci ay leeral ci nu mu gën a yaatoo ñu wax ne bernde yi at mu jot ñu koy waajalee ba ñu ngi yegsee. mbokk yi xam ngeen ne bu ñu jógee foofu nag ki nga xam ne moom mooy imam Massaer Fall moom mooy imam mosquée Cheikh Ahmadou Bamba fële ci diwaanu Gabon teewaayam di loo xam ne lu am solo la waaye tamit màggalu Sarsara bi ni ñu koy méngale ak li nga xam ne moom mooy liggéeyu Cheikh Ahmadou Khadim bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci diwaanu Gabon moom nekk dikk na ci ni mu gën a yaatoo wax seen teewaay ci li nga xam ne moom mooy ziar ren bi.
xanaa mbégte rek gannaaw bi nu sant suñu borom tabaaraka wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam noo ngi am mbégte bu baax bac bi daf ñuy fàttali rek ni ko sëñ bi waxoon ca Libreville tababu man bachara fii Libreville naqli li baa foli la daa taxawuli biñ ma jëlee Libreville dañ maa yóbbu fu ñu naan baa foli mooy waa foli waa wili yi bato bi mi lañ ko dugaloon mu escale fu ñu naan Cap Lépès dem ba Mayumba wëlbati ko escale Cap Lépès continent Lambaréné kon loolu la may fàttali am mbégte lool ci sëñ bi wax ne ñi nga xamante dañuy déplacé ñëw fi nga xamante ne mooy Sarsara ku ne xam Sarsara mooy al xaybatul bahriya xaybatul bahriya mooy fu mel ne ki Gabon waaye bahriya mooy fii nga xamante ne mooy Sarsara muy Mauritanie donc li ci xew bari na lool ci ay ngëneel. mbokk yi ba tey ci yoon bi ki nga xam ne moom mooy Dame Diop moom moo yore lépp jëm ci convoi bi nag xam ngeen ne mbokk ñu at mu jot dafa am loo xam ne moom lañ koy waajalee mu jëm ci wàllu formalité yi bu ñu jéggi frontière ba ñu ñuy demee ci territoire li nga xam ne moom mooy Mauritanien Rosso Mauritanie formalité yi ñu fa war a amal yëpp Dame Diop indi na ci ay leeral ngir li ñuy waajee ba jéggi dem fa lay xam moom mooy Nouakchott. boo xoolee bi ci ambassadeurs yi duggee gis nga tey bi ñu ñëwee frontière liste yi commissaire police bi nekk fee ci Rosso ñi koy santaat bu baax def na liggéey bi mu war a def enregistrement yi ñu daan def police am na yu ñu ci daan war yooyu yëpp wàcc nañu taxawuñ fa gis nga li ma la wax bi bac bi gontoo dañoo agsi rek ñun ñoo njëkk a jàll kon dafay mel ne loolu moom ren loo xam ne diggante ñaari état yi rek ñoo ko mën a dox xam naa ñi leen ci tàllal loxo daal luñ ci gën a mën a yaatal rek day gën a am solo ndax itam liggéey bi moom liggéeyub sëriñ bi la rek ca Mauritanie ak Sénégal itam comme ni ñu ko waxee rek benn réew lañ ndax foo ci dem rek fekk fa doomi boo demee Mauritanie fekk fa doomi Sénégal boo ñëwee Sénégal naka noonu. waaw événement moom sëñ Sidi maanaam damay wax ne léegi dafa mel ne ñi nekk Mauritanie ñoo koy gën a xam Sénégal ndax yaakaar naa ne fii ñi nekk nii ci frontière bi nii mbooleem ñi fi nekk di police ak gendarmerie am na ci ñooñ sax wàcceeloo nañ soxna tudde ko doom kon yaakaar naa ñi ngi bëgg a xam liggéey bi ca dañ daan ñëw fii am fi ay jafe-jafe ndax dama fiy jaar léeg-léeg ànd maak soxna si kese ñu war a dem programme mu Magal Touba dañ fi daan am ay jafe-jafe waaye léegi fi ne nii délégation bi ñu ànd sax moo ñu tardel mais bu fekkoon soxna si la individuel balaa ñëw formalité yi ñu war a def nañ ko dañuy ñëw rek du ma taxaw kon dafay mel ne Mauritanie ñi ngi bëgg a xam dëgg-dëgg dayob sëriñ bi naam mosuñu ko umpule waaye ñi ngi gën a xam kon Sarsara lan mooy Sarsara jeexitali Sarsara murit yi di bàyyi ko Sénégal jëm Mauritanie lan la ñuy wuti Sarsara dafa mel ne loolu naar yi ñooñu ko gën a comprendre fi nekk nii. mbokk yi xam ngeen ni ma koy waxoon sànq ci li nga xam ne moom moo jëm ci taskatu xabaar yi ki nga xam ne moom mooy Khadim Seck di technicien bokk ci équipe bi nga xam ne ñoom ñoo ñëw fii ci Mauritanie indi na ay leeral ci logistique bi nga xam ne ni moom la ñu déployé bu ko defee ñoom ñu ni waajalee li nga xam ne moom mooy couverture médiatique bi ci ziar Sarsara bi ñu déglu ko. ñun li yàlla def ci ñun murit yi ñu am ci fierté mooy dañuy jël en charge notre besoin ñu mën a am ci dina moo xam xaalis la moo xam matériel la moo xam nit yuy jaayante di joxe seen doole muy ba ñuy tabax jumaa ji ba ñuy def raay bi ba ñuy gor xel koom ba ci Masalik ak yeneen yu bari yoo xamante ne murid yi ci seen i jaayante lañ koy defee kon ñëw gi ñuy ñëw fii ci jaayante googu la nekk. presse bi maanaam mënoo fee xàmme benn organe loolu lu yéeme la amul feneen Sëñ Tuubaa rek ko am. presse yëpp àndandoo plus de 10 ou 15 presse yoo xamante yi rajo yi télévision yi site internet yi ay compte YouTube maanaam ñëpp nekk ci ay journaliste ay monteur ay caméraman ay tout lépp lu ñu soxla lépp lu télévision di def ci ay direct ñun mën nañ ko def à part benn problème boo xam ne dépendre ci ñun muy connexion su ñu amee connexion bu doy streaming bu doy mën nañoo envoyer des télévisions des signaux yoo xamante ne yu extraordinaire lay doon. donc kon loolu dispositif bi nga doon wax dañ ciy jël matuwaay bu am solo ñu àndandoo ko ñun ñëpp wax dëgg yàlla ba moo waral sax doo gis du am logo du am dara donc loolu muy ab soññee ak rafetlu boo xamante ne ñu ngi ciy ñaaxaat ñun suñ biir ñu gën a nekk benn ndax sëñ bi ñaan na ko ba noppi suñu góorgóorloo lu ñu bëgg mën nañ koo am. mbokk yi ñu jeexalee ko ak ki nga xam ne donc moom mooy délégation bi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Mauritanie chargé des affaires extérieures de la fédération Cheikhoul Khadim de la Mauritanie. muy Abdoul Aziz Diop ñoom ni ñu teeroo ñi nga xam ne ñoom ñooy délégation bi nga xam ne ñoom ñoo bawoo Touba ci njiitalu soxna maam Issa Mbacké ànd ceeg soxna maam Famalo ak waa Jeysun. ñuy wax alhamdulilah na wax dëgg fii moom amuñ fi benn problème ñuy sant dem bon son excellence Macky Sall ak son excellence monsieur Ghazouani vraiment ak autorité yu Mauritanie yàlla def na foofu ba fi ñu waxee yoon nii lépp pare na presque dañuy xaar rek uniquement assurance pour ñu viser ko ñu mën a dem
mais actuellement ne vraiment amuñu benn problème. lépp jàppandal na fu mu toll nii xam naa fekk ay waxtu yu néew rek incha allah ñu fas yéene dem jubali Nouakchott bu ñu xëyee foofu après soog a jubali Sarsara. Serigne Sidi Mbacke mbokk yi moom moo daloon gan yi nga xam ne ñoom ñoo bawoo ci Touba bu ko defee nag ñoom tamit yëkkati na ay kàddu cant ak ngërëm beral ko ñi nga xam ne ñoom ñooy délégation bi ànd ak soxna maam Issa Mbacke xanaa rek ñu koy sant bu baax a baax ci teewaayam di ko gërëm. mbokk yi xam ngeen ne nag bu fekkente ne incha allah ëllëg moom mooy nekk beneen jotaay boo xam ne nii mi ngi jëm ci journal ziar Sarsara ñi nga xam ne nag ñoom ñooy fédération bi nañu waajalee bés bi ak ki nga xam ne moom lay nekk fii ci Daaru Naim xam ngeen ne am na ay liggéey yu am solo yoo xam ne nii danañ ko amal loolu yëpp daañu ci dikkaat ak yéen ci yeneen jotaay ci seen journal ziar Sarsara édition 2022. ay ca murit Touba ca kanam weer wi dee na. wajalilaayi maskani Touba Sëriñ Touba liggéeyal ko warteef la ci ñëpp ku ko bëgg liggéeyal ci xam-xam ak yarub ndaw ñi ci wérgu yaram ci néew ji doole yi ci mbedd Touba yi ci leerug Touba ci ndoxum naan mu sell bi si wutal ndaw ñi am xëy da ngay sax dàkk ci joxe weer wu nekk 1000 francs CFA maanaam ñaari téeméer dong. benn bu ne rek. fexe fi ñaari téeméer na ko jëpp dégg ba murid yëpp nañ ko dégg fukki murid saade ak juróom-ñeent yu ko yéene te mënuñu ko ma joxeel leen mu ak ñoom ñu ngi nii wajalilaayi maskani Touba ca murid weer wi dee na bu kenn des bul yem ci yow dong soñal ñëpp bu baax ay ca murid Touba ca kanam weer wi dee na wajalilaayi maskani Touba misrasmiha bi jaayi xayri ma nabaat wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin. boo rombee route de Mbacké rek di nga gis fu ñu bind boutique Total Kër Khadim am na lépp. Bijou. Pape Cheikh yow lay def fii. fils maa ngi lay rappelé. xanaa dem Dakar rek def ay courses ngir waajal màggal gi. jóge Touba delluwaat ba Dakar pour def ay courses. bëgg am lépp rek Pape. kon yow wéroo xanaa xamoo boutique Total Kër Khadim. boutique Total Kër Khadim. Total Kër Khadim comme supermarché. soxlaatul ngay jóge Touba di dem ba Dakar pour ndugg. wàccal nga xool wàccal. na la oto bi xaar nga wàcc léegi ma yóbbu la nga xool li fi am lépp ci ay xeetu baax. gis nga Bijou fii nag mooy boutique Total Kër Khadim nekk fii ci route de Mbacké. est-ce que xam nga ni lépp loo bëgg wala nga soxla ko muy jaay ci grande surface am na fii ci boutique Total Kër Khadim. waaw. supermarché du ko gën a riche fii ci Touba rayon boo dugg nag di nga am li la gënal alimentaire produits d'entretien cosmétique matériel scolaire dañuy jaay ba jaay sac ak fourniture pour élève bi nga xamee ni mooy dem école waaye ci màggal gii li ngeen soxla yépp soxlaatul ngeen di dem ba Dakar ndax bu ngeen ñëwee fii ci boutique Total Kër Khadim di ngeen am li ngeen bëgg dañuy jaay ba jaay ay vaisselle am nañu itam marque boo xamante ni Poroxaan soow la ñu ko tuddee gis nga Poroxaan soow mooy soow bi nga xamee ni boo ko ñamee di nga tàqamtiku am nañ ko caakiri am nañ ko ba am ko siwo soow bu 20 litres nga xam ni bu ngeen amee ay bernde fii ngeen di ñëw ngeen jëndee ko ci Touba Total Kër Khadim muy Poroxaan soow am nañu charcuterie. ubbi ci kaw restaurant bu baax restaurant boo xam ni décor ba boo ko gisee macha allah da ngay defe ne yaa ngi Amérique wala yaa ngi France wala yaa ngi Ndakaaru déedéet yaa ngi fii ci Touba am décor am salle VIP bu baax ñu climatiser ko ba mu sedd waaw teel leen a réservé pour seeni conférence seeni réunion seeni cérémonie seeni pause café seeni ndaje lu ngeen te soxla rek équipe bu mucc ayib boo xam ni ñëpp liggéey rek la ñuy def ña nga foofu di leen xaar. xoolal loolu. dañuy jaay fruits di jaay légumes am nañu ba am lépp loo xamee ni soxla nga ko ci boulangerie mën nga koo fekk fii ci boutique Total Kër Khadim boutique Total Kër Khadim ak màggal gi mën ngeen ñëw jënd seeni bernde bégal seeni gan am yool ci màggal gi boutique Total Kër Khadim. woo ñu ci 33 976 03 39 77 899 45 45 wala 76 354 44 44 wala 77 583 17 17 boutique Kër Khadim nekk dans la ville sainte de Touba. Touba ca kanam Touba Univers Management commune bu Touba Mosquée boutique Total Kër Khadim Sylla et frères ONG Eulo Café ñoo leen doon gunge ci seen ziar Sarsara édition 2022